soxna Seyid dafa am ku ma ci jàppale mooy sëñ Cheikh Tidiane Sy. C'est lui qui m'a élevé, c'est lui qui m'a corrigé, c'est lui qui m'a enseigné, c'est lui qui m'a cultivé et c'est lui qui a fait de moi un homme au sens large du mot. bi ñu ma waree may soxna amul teraanga bu ñu yóbbuwul fii ci kër gi, teraanga buñ fi indi ñu delloo nu ko waaw wax ni Fatiha rek lañu soxla waaw Fatiha lañu soxla waaw. ma jël soxna sëñ Cheikh digal ma waaye lëm ma digal it sëy bu may maye danaa leen ko digal waaw. que dañ ma may soxna ci timis Serigne Abdou ko ñaan si al amin ma fekk Serigne bi ca route de Ouakam booru 22h ma ne ko loo may digal ci soxna siñ ma may léegi mu noppi lu yàgg ni ma nga protéger sa soxna mu ni ma doomu jàmbur ku ko jël danga koy protéger mu ni ma bi ci des mooy bu leen nangu ñu envahir seen intimité mu ni ma bu ngeen bàyyee ñu envahir seen intimité di ngeen dem ba bëgg a dégloon te dootu leen ko mën ndax ñi ko envahir mu ni ma bu leen am intermédiaire mu ni ma jàng nga li yonent bi wax ni néegu sëy ñaari lal ñoo fa dagan bu jëkkër ak bu jabar beneen lal bu leen bëgg a ñetteel jàppal ni lalu seytaane la mu ni ma bi ko ñeenteel bu leen am habitude mukk di waxtaane détail parce que détail dafa yomb boo ko miinee wax farata jafe la mu ni ma bi ko juróomeel mooy li yàlla dogal ci yonent yi dogal ko ci awliya yi mooy bu teyee nga am dépense boo ëllëgee doo ko am waaw mu ni ma noonu la yàlla tëralee adduna bi mu ni ma juróom yi daal man moom laa lay dénk waaye yemul foofu dafay def semaine bu ne mu ñëw seet sinu ci guddi moom sëñ Cheikh am na fu ñu daan wax chaboté daan jaay dàll fii la daan gaare taxi bi mu daan dugg topp kër yi guddi yi ba dugg ci biir kër gi moom sëñ Cheikh bu ñëwee toog ci suñu kaw lal ñun ñu bëgg a toog ci suuf mu ne ah non daf may gêner bu ma toogee ci kaw ngeen toog ci suuf jël leen chaise ñu jël chaise toog mu waxtaan ak ñun pendant 1 heure de temps 2 heures de temps tàggunu maa ngi dem ba suba waaw semaine bu ne mu defal na ko waaw mais buy génn buñ ko bëggee gunge mu ni de bu leen ma gunge mu ni parce que bu ngeen ma gungee nit ñi ci mbedd mi xam ni man la waaye bu ma génnee tout seul dañuy defe ni yow la waaw dañ koy bàyyi rek mu génn tout seul